ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD defkati ñaawteef bi nga xam ne ni ñu ëpp ci Sénégalais yi ci turu Kocc Barma lañ ko daal di xamee te mu créé akub site internet di ci fësal ay image ay sénégalais yuy amal naka sudut noonu ginnaaw bañ ko tegee loxo ci jeudi bi ñu génn ci coow loolee daal di nañ ciy tudd turu kii di Mame Ndiaye Savon di akub influenceuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal coow loolee moo ngi bàyyeekoo ci benn plainte bi nga xam ne ngi Sali Ndiaye moom moo ko daal di déposé jëmale ko ci jëmm Kocc Barma ginnaaw ba kookee di daan menacé di daan harcelé bëggoon a tëddee akub rakkam bi nga xam ne akub mineur la 16 ans rek la daal di am ci at lu sabab nag kii di Kocc Barma di daan amal li ni mel jëmale ko ci rakk kookee di Missane Ndiaye moom mooy que ne Kocc Barma dafa amoon aku vidéo si bi nga xam ne rakku Missane Ndiaye da ci daan amal naka sudut noonu li ni mel nag moom moo sababoon mu ko doon menacé di ko doon wax que ne bis bu ñëwut ñoom ñaar ñu daal di ànd dina daal di fësal vidéo boobee ci réseaux sociaux yi ci site internet bi nga xam ne moom ci wàllu boppam moom moo koy daal di gérer li ni mel nag moom moo sababoon ngi Sali Ndiaye porté woon plainte ci jëmm kookee di Kocc Barma plainte boobee nag kii di ngi Sali Ndiaye amaloon jëmale ko ci jëmm Kocc Barma dafa demoon daal di fekk ji ay limu plainte yu dul jeex yu njëkkoon a daal di déposé jëmale ko ci jëmm kookee di Kocc Barma ndax kii di Kocc Barma depuis 2018 la fi lëkkaloog ay nit daal di fi samp akub réseau si bi nga xam ne dañuy piéger ay sénégalais soit ñu daal di nekk ay sénégalais lambda simplement wala ñu daal di nekk ay autorité daal di fexe ba ñooñee daal di teew seeni bërëb ñu daal di leen di filmer ci ay vidéo yi nga xam ne dañuy amal naka sudut noonu ba noppi ñuy jël vidéo yooyee di ko jëfandikoo di santas góor yi fa nekk ngir ñooñee daal di leen di jébbal xaalis waaye tamit di santas jigéen ñu fa daal di nekk ngir di leen di tëddee waaye tamit kii di Kocc Barma yemul woon si li ni mel kese da cee boole woon daal di créer benn site internet si bi nga xam ne moom la doon fësal image yooyee bu fekkee ne daa amal chantage wala menace ci nit ki mu bañ a daal di coopérer maanaam mu bañ koo daal di jox xaalis wala mu bañ a daal di ànd ak moom li ni mel nag moom moo sababoon ay sénégalais yu bëri soit ay sénégalais lambda wala ay autorités ay anciens ministres ay influenceuses di doon porter plainte jëmale ko ci jëf yooyee Kocc Barma di daan amal jëmale ko seen jëmm li ni mel nag moom moo sababoon lu tolloog presque 5000 plaintes déposé woon nañ ko ci jëmm kookee di Kocc Barma depuis 2018 ba 2025 bi ñu daal di toll waaye nag kii di ngi Sali Ndiaye ginnaaw ba mu daan porter plainte jëmale ko ci Kocc Barma daa andi woon ay information par rapport ak lieu de rencontre bi nga xam ne moom la Kocc Barma sampoot moom ak rakam bi ngir ñu daal di ciy gisee li ni mel nag moom moo sabab waa cybercriminalité daal di jaaree ci information boobee ba daal di identifier formellement kookee di Kocc Barma daal di xam que ne kookee El Hadji Babacar Dioum la daal di tudd waaye tamit moo ngi yeewoo ci cité Fadia li ni mel moom moo sababoon waa cybercriminalité tegoon loxo kii di El Hadji Babacar Dioum jeudi bi ñu génn kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma ginnaaw ba ko waa cybercriminalité tegee loxo bañ daal di nangu téléphone am bi si lañ daal di amee ay xibaar jëmale si lu leer que ne kookee moom moo doon gérer site sénégalais boobee nga xam ne da doon fësal ay image si nga xam ne dañ ci doon gis ay nit yu ànd di doon def na ko sudut noonu waaye tamit beneen preuve bu ko gën a daal di dugal moo ngi bàyyeekoo ci ordinateur bi nga xam ne nangu nañ ko ci moom te ñu daal di fay gis ay transfertu xaalis yu bàyyeekoo ci site bi nga xam ne moom lay daal di gérer ngir ñu daal di koy fay ci vidéo yu mu fay daal di dugal waaye tamit ginnaaw ba waa cybercriminalité amee information yooyee ci El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma yemuñ si li ni mel ndax ñooñee dañoo amoon ay perquisition jëmale ko ci kookee fu mu yeewoo maanaam fu mu dëkk si li ni mel nag enquêteurs yu daal di nekk ci biir cybercriminalité ginnaaw bañ demee ci biir këru kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma dañ faa daal di fekk aku fetel bi nga xam ne dafa daal di am ay bal waaye tamit daal dinañ fay fekk ay liyaasu xaalis gu takko boo xam ne kookee di El Hadji Babacar Dioum moom moo ko moomoon alliance Kocc Barma waaye tamit daal dinañ fay fekk lu tolloog
juróom-ñetti oto yoo xam ne kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma moom moo ko daal di moom waaye tamit daal dinañ fay fekk ay documents yu firndeel que ne kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma du moom kese moom moo doon liggéey waaye akub réseau la daal di am daa am ñum lëkkaloon di amal ñaawteef yi nga xam ne moom la daan amal ci réewu Sénégal waaye tamit documents yi ñu fekkoon ci kër kookee di Kocc Barma moom moo xamle woon waa cybercriminalité que ne kookee moom benn restaurant bi ñu dippee Edis te mu daal di nekk ci wetu këram li ni mel tamit moom moo saboon waa cybercriminalité daal di amal ak perquisition jëmale ko ci restaurant boobee te li ni mel daal dinay may waa cybercriminalité daal di xam que ne activité yu bëri yi nga xam ne El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma foofu la ko doon amalee moom ak ay complice am ndax foofee daal dinañ fay fekk ay matériel technique yi nga xam ne da lay permettre bu fekkee ne da ngay daal di connecté ci internet kenn du la daal di mën a daal di géolocaliser maanaam kenn du mën a daal di xam foo nekk ci réewu Sénégal waaye tamit ba tey ci cooloolee ci juróom-ñetti oto yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci kër El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma benn bi c'est la ki ñu dippee Mame Ndiaye Savon di akub influenceuse bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal duggoon ginnaaw ba mu daan dem ci benn ngénte kookee di Mame Ndiaye Savon nag ba tey kenn xamagul luy degré d'implication ma ci cooloolee xamuñ ndax oto boobee da koo luye woon oto boobee kii di Kocc Barma da ko koo aaloon wala oto boobee bokkul ak oto bi nga xam ne moom la ñuy daal di wax réellement lu leer ba am moom mooy que ne daal kookee di Mame Ndiaye Savon actuellement kenn la ci suspect yi jëmale ko ci coow loolee ginnaaw li ni mel kii di Serigne Mbacké Ndiaye di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall fësal na ay kàddu daal di tontu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba kookee daal di wax que ne réewu Sénégal donn gu gën a mag guñ am moom mooy jàmm ak dal gi te jàmm ak dal googee dina ko daal di sàmm waaye tamit moo ngi sàkku ci kullu sénégalais ngir mu daal di koy sàmmale jàmm ak dal boobee kii di Serigne Mbacké Ndiaye daal dina ciy àddu kii di Serigne Mbacké Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne jàmm ak dal boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal ne dina daal di bokk ci premier acteur bi nga xam ne namm naa daal di taxaw daal di ko siy jàppale waaye nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warta daal di yem rek si daal di amul akub discours ne day sàmm jàmm ak dal ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di am jàmm ak dalam boobee faaw mu daal di amal ay acte te ne lu muy njëkk a sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di digal yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di libéré képp ki nga xam ne dañ laa jàpp actuellement daal di lay tëj ci kaso bi te ñu lay toppee délit d'opinion maanaam ki nga xam ne dafa àddu jëmale ko ci ëtt politique bi te li ni mel sabab ñu daal di koy téye ci kaso bi waaye tamit ne ñaareelu sàkkuteef bi ba tey jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di wax yoonu réewu Sénégal ñooñee daal di may liberté provisoire képp ki nga xam ne dañ laa jàppoona ci réduction des comptes te mu daal di jëm ci alalu askan bi nga xam ne moom la ñooñee jëloon waaye tamit kii di Serigne Mbacké Ndiaye daal di woyal ne lu muy sàkkuwaat jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di wax membre gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñooy souteneuru parti bii di Pastef ngir ñu daal di déserter plateau télé yi lu tollook ñetti weer ba ñu topp waa opposition bi nga xam ne dañuy dëkk di leen di ŋàññ ak di leen diŋat lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje yeneen i mbir incha allah. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.